ba tey Laurent nga ca digg géew ba 19h32 minutes wala 18h32 combat spécial mu des benn combat waa li neexul. neex na. arbitre bi nee na Seck Ndanane mu dem dellu si ñu fompal ko kii. Seck Ndanane dellu si waat na ñëw na taxaw fa Laurent taxawoon Laurent ne ko taxawal foo taxaw ma taxaw fa ja des Laurent ñëwaat taxaw fi mu nekkoon ñu ngay xëccoo position dañuy pile pilu face xamoo loolu Laurent gagné na ñoom ñaar jegante nañu la ñu wax ci signature ba buñ ko defee duñ fi yàgg ñoom ñaar ñaar ñii la ñu wax suñ ko jëfee duñ fi guddee Laurent ak Seck Ndanane Seck ngay seere lamba taaka ya ay njaago or bi arbitre sifflé na arbitre sifflé gul ñu ngay leewtoo dañoo yàkkamti arbitre sifflé na Seck Ndanane ngay dellu ginnaaw Laurent mëb na Seck ngay demee wet Laurent koy topp Seck ngay demee wet Laurent arrière na nee na ko ñëwal Seck méb na daw na yooru Seck yooru na Laurent door na ko Seck ngay dem Seck Laurent daan na Seck daan na Laurent Seck Ndanane daan na Laurent Seck Ndanane daan na Laurent Seck Ndanane daan na Laurent mbayar bi daan na ko Seck wuyul ndeysaan loolu rafet na Laurent daanu na félicité na ko oh dérangé Laurent daanu na Laurent Ndiago daanu na lu Laurent di wax oh defet yëgati nañ loxoom jox nañ ko avertissement door a yëgati loxoom merci beaucoup félicitations. merci Matou félicitations. merci Matou. waaw. waaw. lu ne dégg naa ko ci gis ci lu ne dégg ci lu ne gis ci lu ne ay nit di ma def yu ñaaw ay jëf yu ñaaw mais maa ngi santaat yàlla man dama am ñaani waajur sumay waajur dan maa ñaanal dama am ay ñaani waajur samay waajur dan maa ñaanal maa ngi santaat waa Yoff yëpp xam nga di bér gërëm gàddaloo waa Yoff waa Yoff dan maa taxaw barki Seydina Matu man mbër laa laa la man mbër laa te si kanam la ñu xam ne man mbër laa damaa xam ni man damaa war a lekk si xaalisu làmb te dan maa war a jàppale Yoff daa manqué espoir bu mel ni man nan ma jàppale man mbër laa maag Laurent du sax làmb mais làmb moo ñu boole woon rek mu jeexee jeex na champion la làmb la
rek maa ngi tuub bu baax damaa juum maa ngi tuub lamb la woon bu jeexee